buntu bu bes da ubile on ubi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na dañ nañ sama compte tak suñu ver jox ma ver yi bu lay ñaan len yek ñaan len yek ñaan len yek ñaan len yek seytane duguna de seytane duguna de seytane duguna de seytane duguna de kati njaay ak men tak veri ndax tay dañu dikalé kati njaay takam luma la wax rek nga def ko mako suma la yone dema lañ ma doon defaral ak dema ka defaral leg jeexna tak leg takal bo noy tak nya tak kay eh kontre wala la nokay dede duma bay non kay dag may expliquer lan mo xew lan mo xew sa digeuntek Zahra parce que nuyo guñu sax wa te ni ñi sétane nuyo guñ leen nu ngi jéggalu circonstances fimu tombé lool motax batay mënu ñoo fexé ba nuyo légui dama jék jék tok di live nokay joom tuddu tuddu Zahra daan nako ba way Zahra dafa fas kanam gi tay rétanu taman may dress may premier patron bi xana de Zahra xana de ma dox ciot dox ma respect en tant que patron lan la waxuma li la naxali ma fecc ko waxuma li la naxali la la Zahra wa la la wax lolo déranger ñu mako wax la la koy wax Zahra dama dafa musa nga ma nga kat assu dama sa tuddu torom assu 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 dama wax waxam waxuma waxuma dara ki mo toy eh ñibbi yow tam indi nga drap demal nga ñibbi bo pata ya nga tok di la emerik de même sa man mo wos de sey nga xam li ko la la ko wax mama lu ma ko wax zak la la wa legi loko wax mais Zahra gis na bopam la la ko wax la la ko wax waxuma ko dara la la ko wax waxuma ko fi dara mais Zahra amna ben tontu boko tontu soit amna loko wax luko metti wala luko nakari man luma wax metti ba man ni wa la la wax luma wax metti ma la la wax expliquer bu jare dak ma dak ko sa kanam legi bu ko dak da yor def ko yor njabo bu ko dak day liki jaral nga mako jambar waye yawit bu jare boko de boko toje bu ko dak jambar la ci bi jam assistant bo am mo ci keur bu ko dak waye man interview xulo nak mom bu ko dak de assistant yep mo ci keur waye yow noy yow sama xarit nga balaño xous ci live bi ndax nak tubarikala machallah ziar na le nuy na le tay nak de luñu won decision live dañu bëggon noppalé parce que dañ son dañu wax ba suñu énergie jeex du deug waye bay modou kan ma sa tag ma sayer nak tay mo genn fi ñu def robe bi ma def waye marinière bi ñu def ndax nak tubarikala machallah rew mi fi mu tollu ku baax de mu waw neena la teyé rek dag way jongo ma ko sol deug la bay modou kan ñewon ma garam bu li marinière bu ne mout mu jot na ni mu neex neex lo feex lo kay ma bolé ko cité bu wex waw waw ñu def ram sama karma mu jongo ma waw waw bay modou kan dama ñewal waw waw momay deugal waw waw 587 0416 77 587 0416 moy numéro perso magique mu ngi west foar ci extension shelby mo maquiller nogay maquiller mo man mi defaral ñu suñu bop bu mu yañ ji ñew ba ci place bi day def déplacement da ngay ñew bo da lay ñewal ba sa place defaral la ba nga jek du li jënt bop ba moy sama xarit kati njay mi nga jëlante kati njay du Zahra de bay ko rek dafa sévère français la moy sunu français famille té nga yëm ci Zahra muñ na la muñal nu ngay fo yoni Zahra mu dem Zahra day dawa ni sa fak marwa nit nak bo topé diko pousse muy daw mu ko koy pousse muy daw nga koy pousse muy daw bu yagge mu du poste ci sa kaw no ngay té nga and ak Zahra mi Zahra li tax ma yagge ak mom xamna ko de manu gi ci Zahra ngara yokol kilim bi ah du woge dama ju kati nya yokol kilim kati nya yor ya sama xar legui nogay dafa am luma beug jallale touti parce que nak tubarikala machallah rew mi dafa am loi dafa am ben faux compte bo xamantene nak a partir tay ci suba def pour ma wax la rek yow
pour borom fo compte bi compte bi mi ngi tudd visionnaire visionnaire mo nek Zalmay la ci duggal compte bi mo nek ni Zalmay la ci def compte bi mo nek ni photo Zalmay la def photo Zalmay deg na day nek ci TikTok bi di wëd yak sama der xamuma la xamoma mën naam sax mën na am kuma xam la wala ko xamantene kuma jégué la malay wax ni buma la jappé dina neex ta du jeex dina neex ta du jeex fala koy yamalé nak parce que dafa am fo xamantene dañ na ma bu ko bu ci wax buma la jappé fi ak 2 jours la la may dina neex ta du jeex yow visionnaire yaang may sétane ndax légui amna ko jël ben photo bo xamné tamit de Seybine Zahra Zahra la def su kontam dina ci tour Zahra suma vidéo yépp lay duggal maman tax xalé am jot lolu nogay lolu du problème parce que xalé dañu la bëgg ba taxna way Zahra da ko kaas dama nogay kala waxas la da ko metti jëkuru jambul la jëkuru jambul la ah Zahra la la mo moko en mo moko Zahra la la lu la def koku dëna da jël sama image ne mom moy Zahra waaw kay Ah, wa Zahra yow Zahra yow am nga nek ci TikTok Zahra daf ma metti sa photo bu Zahra photo Zahra nga dugal ci TikTok bi da Zahra gaay fakk na mom moy Zahra Zahra mu jël Zahra man na Zahra lu tax lolu jambur la Zahra wax na mako ñet yo may fune xal di faté mama xalé nañu xol lu ñuy def way nogay rew mi amna loi ba te technologie graw na graw ko japp ni da nga ubbi sa faux compte di saga ndayu jamburi ak di yak sen der nga fogné dun la japp mama baxa moy TikTok amna ñoo xamantene deug moy ci ndax man dama am jot man limay wax sa suna dama am jot sama jëkkat chak chak la man dama am jot bayina chak chak man ma upp jot bu wax lool influenceuse yi nek ci TikTok bi man duma balé laaj len ñima jota kep man duma balé dama am jot nga busy man dang may bindal da dama dajale lepp capturer def xale bi ma len di wax def kontam dafa dugg ci ben live live bob lutax duma ko tuddu dafa ko Zalmay la def photo lutax live bob duma ci dugg photo Zalmay la def moy lolu est ce comprendre visionnaire le kontam def malay wax xamoma xamanoma waye lu ñaaw lu nek yang koy wax ci man mi nak sama image xale duma ko yak lu bon do nak ma wax lu bon legui nak wa moderatrice momo budé yang ci live bi kep ko xamantene dafa bind lu négatif rek dama bëgg nga wa bi geengi non way momo way happy birthday way bi gi way sama xarit la sama man allo bëggal lu mo yow bi dem wona la nga def na pas déranger pour la lolu xalé amuñu xey amuñu gon xamana lañu mo dama lay live may live commenter lu dam ben numéro tak loloy seen liggey happy birthday to you long vie commenter lu bo xasse bin nit yow nit ka ngay xass xamoko en kat ngay nit ka ngay xass xamoko musoko ga live nga ko gisse ana yak sa da ana nga yak sa deru nawle sa moru mu jigen tak xamoko tak koku mu ngi liggey du don jambar don ko mu ngi lay beugal way ngay wax ci mom lu bon bayelen lol dafa ñaaw wax ju bon day tax nit wa di day tax nit dé nit ñi bari dé nañ wax ju bala len ray mama billahi dekk nit ñi bari febar nañ nit ñi bari febar na wax ju bon mom lolo len febar lolo tax ñu dudd lolo hôpital banko ndax wax ju bon di nga xass nit ki wax ju mu kay dapp muy jeex di jeex dudd lolo hôpital nga dafa dafa febar wax ju bon baxul man amul lañ ma wax ci TikTok bu ci aduna su lu bon yag nga de lolou baxul wax ju bon ñu tamit say ñun seen nawla lañ ñun dañ leen di bëggal waye li ñu mess ci tok ñun suñu dem mel nu non mom amna ful amna ma bax ku ñew na nokay kala ma na la nga def sa wa atalla parce que c'est comment yow yenni waye xalé du ñew fu mu na wax ju bon mu na xass nit ki nit ñi am day am bay am ay dom am ay na wala di ñi di sey ñi sey gu ñu wax ju bon baxul Zahra wañni li Zahra dama ko don dindi ah dang ko don dindi ah yeen ñaar tay seri ngeen seen digënté dé ah seen digënté bi di jokay kara li mom li amna def Zahra tay ngay wax mom mu ton la tontu bu gatt paresse ba paré fas kana mom arñé ay kara dégg lu mo wax fi mo wax ko mu ne ma la tontu la tontu lala
mamone mama ki seriyena nga ñoon di ma zahra bi mi ñew ci faat da doon ram di yott mamone ko mama legi da min de seriyena de mune ma mala tontu lu soyoon mune ko ni la ka def ni deug bi la tap da zahra mu suma xol nit bu ñu joge ci lool nak tabarakallah ma sha Allah dañuy ñew ci dubai events xamna nak neena dans 5 minutes leg mu exi mama dubai hmm waram da fay neex waaw dama bëgg wa maroc gep raba lañ koy defé mu ngi ñew tay dañuy signé contrat en direct yaangi deug dañuy signé contrat bi en direct dubai events exi na ba paré bu ñew ñu signé ko nogay boyo bo instant yi nga daal def daal di lemu parce que xalé buñ la gisé ngay signé contrat nga wara tukki il faut nogay il faut nga lemu dem ya dinde yi ne ci tiktok bi genn len waaw mais kenn dugg nañu pu genn da ngay signé contrat pu genn waaw nañu pu genn lemu nogay sama noni waaw ñu ne won du am waaw ñu mu metti ñima dawon beddima bañ ma faalé ma nek sans papa genn len na nogay day dugg avion carton ya ba ci yalla andé inshallah sama noni inshallah sama noni wala dañuy live s'il vous plaît yeen nga dag live bi yeen ñu wona fi waaw grand dakar waaw wala grand dakar nga grand ñep wa grand dakar pikine fuma yoro waaw ñeen ñep waaw mo mekke ñuma don daw bedd ma faale wu dappale wuñ ma waaw kenn ku su nek takkabe kat dag leen ko ñoon duggal ko waaw ku su nek wax leen nogay kra de tukku yalla taccu nako de tukki de dug avion ah way ñaanu nday ñaanu bay moma te moma exlo fi kuy sa bay modou mbacke nogay kuy sa bay modou mbacke nogay kuy sa bay modou mbacke nogay kara wax ma kuy sa bay modou mbacke nogay kuy sa bay modou mbacke jeng sanu ci luma jige modou mbacke day dem marab wa do moma te won waaw mom bedduma waaw sandiwuma waaw mu teema ah wi yeurma beuguma teema te sama dom deug la sama yon non yep genn len ngeen wax tay wo len ay nonu nogay kara tanu yalla day signé contrat tay ma kenn liggey nak ah waw tane sizel da nga bari non buma kenn liggey da nga bari non grand dakar genn len nogay kara do tukki waw ci katanu ya bu ci yalla andé bu ci yalla andé ñaanu nday ñaanu bay moma té inshallah xol bu rafet inshallah da nga defal won duma am waw da nga defal duma té 100000 waw da nga defal duma té 300 da nga defal duma do té million duma yoté ay million waw da nga defal man duma dem ba tukki waw da nga defal man duma dawal auto dede takki ka dag gi la ko ngeen duggal ko xalé sax fimné ni ñu commencé woté da bay da 5 minutes mu exi ci dañuy signé ko do da bay mama kene de lañu wo amna kuma wo kuy teug foire paris nogay si amna kuma wo kuy xal dama foire paris pari ci katonu yalla ak baxam nogay kara ne sa yaay jaajeuf ligeyum day day fenc million ne sa yaay sama yaay jambar la ndax il faut mu am dom jo xamne lu tukku deug il faut mu am dom jo xam ko ñepp di tuddu binti jam amna yaangi tok am ko yaangi tok ko maangi ni tok yaangi tok may fam pour ngoñam sama waaw waaw te ko tegi te ay domam te la leppam sama yaay waaw jur dafa metti da dama jur xam lu su jur le 2 janvier ba le 6 ba xalé xamnañ ni 600000 la ngay jox da bay duma fofu rek la ko yamale ba da bay events ex ci carton yu yalla ma xam seul am la ñay waaw zahra may ma nan may ko bu nan ndox baye zahra may ma nan sa se way may ko mo nan zara may ko mo nan pa zara yam do ko di lay ndax wa ma jax law do ba mo ma mo ba yalla dit nan la xolal sa digg lo xone xolal sa digg lo Olha esse daqui logo bem. Mas é, mamãe, fatal o que é. Fatal o que é. Não é, não é jogo. Vá, dá cor. Legue na, não vai. Worse aí não, nenhum lemo, lemo, lemo. Já lá embarca, embarca, vai de cor. Lemo, bolo vai lemo, onde? Tá cá sai vendo lemo. Zara, Zara, que dá logo bem. Tá farreu, vai, dá fudão com bem. Dá mais tá com ele.
Very no way tak nak makoy jay. Moy ma. Wow. Bismillah jamu. Rahman jamu. Wow. Rahim jamu. Wow. Nenen ma jak bay payakh. Bismillah jamu. Rahman jamu. Rahim jamu. Nenen ma jak bay ra payakh. Legui sama noni. Wow. Ñu waxon duma am duma dug adino. Ñu waxon ci bopam no ngay kala du tek. Muy ko muntu don nak waaw grand dakar ñom jambal la dañ may bëgg dañ may bëgg dañ may ñaanal waaw waay wa kepp di kat wa grand dakar neeleen man damay tukki ci katunu yalla inshallah ngeen sanni ma ñaan waaw sama nonu ñu waxon ñuma don sin mu mette ko ne ko ne dawma ken teewuma ken faaleewuma papa teema ah wax leen degg leen sen nop damay tukki dem ñewal inshallah ci katunu yalla lu digge wu ci yalla du digge Yalla fi nek ba xam nga ni da baye da fay def Yalla fi nek da fay dem bu joge Maroc da fay dugg Istanbul bu joge Maroc day def Istanbul da kenen dinañu kra xalé fi ni ko bëgg publicité rek dalay daldi wo téléphone waaw ndax nak Nogoy da nga am staff bu deuguer nañu rejeté dès maintenant Nogoy moy rejeté bima len waxone bima tégué projet Nogoy yaangi deg amna ñu bari ñu doon reeta dama doon sonu Nogoy legi outal nako li nga xamantene moy manager amna manager parce que ko wote de publicité la bëgg manager am ngay jot donc yeen ñi nga xamantene je précise encore yeena bëgg publicité da ngeen joxe ni mo dina leen duggalata numéro manager mama bu may dugg avion damay joy kay way de da xamanta damay joy wa damay joy il faut jour bob ma joy far façon il faut ma joy ba japp ci avion bi damay joy damay joy may fatelu ko lu bari waaw bo joy rek ma xamne do gor duma gor damay joy da ba xam nga ni xalay ne foire bi zalmay da ci bokku neena jeringone ma xam la jeringone ma lobe samba ci foire bi la jëm waaw da day foire bi surprise de wa Maroc am ngeen problème de ngone day dem wa Maroc yeena bëgg ambiance am ngeen problème zalmay um salla bind len dañu tuk non wa Maroc am ngeen problème ta dam mama man xana xamou dama nitu fi nitu amerika la moy deug bu fa joge dama dem amerika ci carte no yalla bu ciatu sa bop ritu fi defal ni tuf tuf sa gemi ne uf wax nga deug kay na xalé mën nañ ma liggey ma taw nañ publicité gu Maroc bi rek ba après leneen luy ñew Nogoy gis nga yalla borom xol bu set la andal ndax nak Nogoy sama digg ak yow dama ci and ak xol bu set ak xol bu laap sama xol mo rafet ma bax sa xol rafet yow it nga bax dara jommu la jassa dara jommu ci aduna ñu may setan waaw di ma retan aduna beddima sama papa djel ma téma ouf ma mama ay way mama limay wax ni dama amal solo deug la sama papa djel ma téma waaw ouf ma téma sama dom mu metti sama papa téma sama mama dédé sama papa téma bedduma sanewuma muy deglu ne ñu bedduma dima setan xew do am sax keen duma yeggal Nogoy na yaangi changer version life bi sama papa jambal motax luma am sama papa di mama dama ko bëgg teral ba aduna ñepp xam ko luma am bokkuma ko sama papa yalla buma ko am amen way ci bakti sama papa mama limay wax ni fu la lay wax nak sama papa dafa ma bëgg teral ma yo xam nga ci dara sax sama papa du suddu xul nit sama papa dafa yoru tey bax doylu nak doylu boko maye 1000 francs mun nako dund ay wer du jeex te don la may ma li sama papa jambal la man bak sayyidina muhammad munema muñal day bax munema ma sama papa teud na ci escalier man mu laal ma seul man ak sama dom mu teud ci escalier ba beur set sama papa defal na ma lolou motax mama man luma am sama papa lek sa sama yaay yalla buma ko am da ngay am lu bax inshallah ci carte bi ñu tax mu bëgg sonu ray sama bop dé yeen sa dama bëgg xad tout tak mu ne ma demal la dina bax demal la dina neex dina bax demal sama papa momo dolel man mom la bëgg sama bu xol luma man suma déwé sax na sama papa kon ci bopam la am lu mo wara am ma mëna dé tali sama do bu ñamay da nañ may lepp sama papa inshallah bëgg bak Seigne Touba Mbacké limay wax mama deug la machallah billahi limay wax wa Grand Dakar ku su melni Aïssata sama xarit xamna ci dara barki demoya mama amé dom sama papa di dawo ko ñew Aïssa da ñew togal ma ruy ñew jox ma bobu gisuma kenn papa rek la gis mu jël sama dom sangu ko mu té sama dom sang jërëma sarba jërëma mbaaj jërëma lepp mu jël bu la gërëmé sa bay tali nga man dina la gërëm sama papa mo wax li man Nogoy kala
mo dama ma damay son rek way day neex de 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 reul soti nak lumay wax ni wa grand ka len len nagn fuma deme bala ma def dama yow tax sam papa doga def fumay mo sa mo demal nga liggey dana yoni xala ñu rotal ma sam papa jambar se bi jambar la bak sayyidina muhammad sama papa jeng sal ciuru mu digel man kumay geureum koku lay geureum man kula may deureum nak bo sonne nga gis ko koku ngay geureum mama mama limay wax len ñoo nga sama nek ñoo nga sama keur fekk gama fo ma fekk est ce que mus ko to ba wax ko fenn jeure def yak sa jeuk ma sama mak papa ñe yo la yow geew nga fa ñoo nga fa ñoo jali sama fenk fa sama papa tok am sutura nak ken du ko xamal len du sigi xol nit sama papa yaru na bax na tey na gën na jappale na ma dolel na ma sutural na ma luma ko indi tel na ma ko bakki sayyidina ma xame sama papa joju te duma wer ben yoon kuma bëgg la man sumay gërem sama papa gërem ma kenn sama papa lay gërem sama yaay gërem ma kenn duma musa gërem kenn sa aduna nak sama papa rek lay gërem sama yaay bakki sayyidina ma xame sumay wax sama papa sama xol day toy nogay dama la waxone la jappato bay gis nga aduna ya de o et des va nit ku nek jang ta pour yalla dimbali la il faut nga jaa fo xamanteni ni misal sunu borom la est ce comprendre nga donc yow da ngay japp mbeugel bi nga am ci sa papa man lolu leer na ma nogay so gisee ma japp la di sonu ci yow wala may malay fo nek malay wo nogay kay di wo nañu li lañu proposer nogay kay beug nga amal sa bop man du man de ndax wax fa deug yalla awma dara de waye maangi sante yalla sama sutura ci yalla maangi sante yalla sutura lay ñaan waye so gisee man parfois may sonu peut-être ci nogay dila wo nogay fo ne ñewul di wo ay nit xam nga lu bari ken mënu ko wax man ma bëgg yow nga taxawal sa bop te bala mala bayyi dama bëgg yow nga tax amal sa bop lu bari bañu gis na nogay ngi ne nogay mi nekkon ci live ba mu ngi ne tay yalla bu di bay gis nga li tay di li am ni tay sama fierté la man li am ni tay man sama fierté la ndax Sénégal dafa metté nek biñu joté man ak yow lu ne dégg nga ko lu nek dégg nga ko xalé yépp dégg lu nek dégg nañ ko waye man dama la japp sa yalla rek tax awma dara luma nogay amu dara luma apporter amu man tamit awma dara xeyna luma ko meuna apporter mais dañuy and ta yalla rek tax ma gis tiofel bima am ci papa ma gis tiofel bima am ci papa tiofel yaakar bi nga am ci sa papa tiofel bi nga am ci sa papa yalla na sa papa guddou fan ba nga mën ko teral digi grand dakar guddou fan waaw kay dugol ko ci keur dugol ko ndax xam nga lutax dama lay wax ne la yalla du yalla du hasard dal du hasard parfois da ngay gis nit sonné ci gox nek ci gox sonu fa ñepp bëdd ko waaw fa la ko yalla térélé misal bi mën na baña sori nak ku ci nek sa bop doyna la misal bo xolé ci mam ndjay safo mi nga xamantene fa lañu joggé ñun ñepp ñu fay liggéey ba tay ñu am succès bi ñu am koñam mom ba mu dëkk kenn nawlo ko won ma féké le police bëkk la tay koñam bobu ba ko kenn nawlé wowo ay mbokam kenn nawlo buñu sonné kenn nawlo ko muy daw ak ay dawota fa la ko yalla térélé ba mu tabax fa R plus 3 ma sha Allah sama ciat ak sama ciatu morom barki dem bima démé kërëm diko séti camion karo lama wan conteneuru karo lama wan dama mom la doon karolé sama kër gi mom la doon karolé sama kër gi ta pourtant fañu ko bédé won fañu ko toroxalé fañu yaké dara fa la ko yalla térélé ñoo sama ba ma am fa R plus 3 ñoo ma sha Allah ba muy téral bu mu jaam ni motax ma lay wax né la aduna bu décourager yalla néna dina la outal lo xamantene di nga teral sa papa ci digu grand dakar ba aduna bi sepp tek sa beug sa fiaté papa nga parce que amo dara way yaangi tok ci live bi di beugal nit ñi nekko ci lu ñak fayda ndax man buma la gisé ci lu ñak fa dama lay wo téléphone nogay il faut nga rar ya may xass nogay il faut nga def ni nogay il faut nga def nangam wa jeri ngone ya sañ sa nak wa ci ñaar ci contrat bi tay Da bay ñew na dama yexina
Il faut que nous nous fassions la tête de nous. Non, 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 mo fali fi tay sen mom da sa yaangi deg leg nak da bay kay tok ni da ngay tok wa da bay baat ñew na xalé dama bëgg ngeen partager live bi xalé tapoté ngeen tapoté est ce que du ngeen pouf pouf bi ni da ngeen koy pouf da ngeen koy pouf comme ça ñun ñep ñu mëna fé li nga wara bax na c'est bon sama ring live ki joxe ring live ki koy wa duma ci dimbali sama ring live bi dara bax sama jindu da resul no ngay ñewal tok ati mex xawma ring live bi baxé mo koy joxe mu ci ah ma lay jox numéro légui yeen yeen lañu xaar dé ah yeen lañu xaar dé dal wa daga sama na ko xadi ni ma xaré da tay contane na ni ay lu sew la so so wa dem fa nga baña tax or tax fi sew way ka nga lesam di mok na de fo na tek ñe ko mën tan moko mum mu dag sama fo ah yow ko la defal ni ko mari ci ko waxo ah lu ya xer wa kan mo la ko defal moma tan ni ñe ko ci xol xolama wa kan la wa da ko tax ni wa ya lay tax ku bi lang kangela la yow bu mu dox la pere bu ne mout kangela da ngou may D'accord, legui ba da bay. Ni ma len waxon sank ne la le Macha Allah, dama boko ma tambali won. Ni da di ñew ndax nak tabarika la, da bay nit ku bax la, nitu valeur la. Da bay moy mom nit moy nit yi nga xamantene dañuy jappalé nit ñi.
ci souf ta kën duye ndax nak daf ma wo ndaw mama dama dama bëgg def foire foire bu mak lay def fi nga xamantene moy Maroc tubarikala avant Maroc Istanbul la won yaangi deg ndax nak Istanbul bi le 27 la buñu joggé Istanbul lañuy joggé après dem fi nga xamantene moy Maroc Istanbul bi moy ñëk moy wa Turki moy le 27 inshallah rabbi le 27 novembre may wax wa Istanbul yeen ñep ngeen xaar ko Dabay bar nak neena len bu teugé foire bari na ño xamantene ci Dabay lañuy xol pour mëna teug foire parce que Dabay bokku na ñi nga xamantene ño fi ñëk teug foire moko ñëk def sax suma joomul moko ñëk def yaangi deg ndax bu mu teugé success ku nekk xam nako waye mu bolé ci li nga xamantene ni lima gëna neex moy man Nogay Kara bi nga xamantene tay ji dalay yobbu day and ak ñun ñun ñëpp muy Nogay Kara Zal Mbay Mama Vulgaire ñu ñëpp ñu ñëw fi nga xamantene ni moy Maroc le 2 janvier inshallah ci takku yalla ak baxam légui nak tay ñuy signé contrat ak ki nga xamantene ni moy Dabay Events Dabay Events Dabay Bar yaa lay lay la ñu wa sifal xam nga foire bi dama ci and ak wa Tabu Travel Tabu Travel ñom lay liggéey agence wax dafa metti nak man duma mama te duma mën di ñëwaat deug ah kay da may deglu rek parce que fim toor da may liggéey yow Dabay li nga def ci Nogay Kara mi man neena la man buma demul sax li sama fierté la man sa contenté li sama contenté la man biñuy déggante ci Nogay Kara voyager lolu li amul won turki bi lañ ko bëggoon sax ci turki bi lañ ko bëggoon Nogay mewa touti rek ma sif fo parce que sérieux la c'est du sérieux yaangi dégg Nogay Dabay li nga def ni barke Allah ci fallu barke sama fierté la ndax nak nit bu la daggal billet yobbu la ba Maroc jox la standard jox la ngay lek ka nan jox la hotel ngay beurangu sa deurangu ci dem di nga jogue senegal dem ba maroc indi yo balé say ndjay jay ko fa ci gratuit mu jox la lek jox la nan jox la hotel jox la lepp li nga bëgg ndax nak Nogay li fi la mënon yam fi la mënon féké ak mom parce que li sama fierté la suma andon ak Nogay nit ñi di gis né Nogay mu ngi déllu ginaaw Nogay amul dara su boba man dina am gatché dëgg la waye mom mi dara jey serigne salou bu féké du tek ci réew mi ma xamne awma dara ci serigne salou dag la Nogay bu re do am lu bax ci rew mi ma xamne amo dara ndax da nga bay ñep and ak man da nga romb place yep ñew ci man suma la wowe telephone waye lu ngal la rek nga xam ci man ne dama and ak yow ngir ngor dama and ak yow ngir bëgg la ndax sama digënt ak yow sédduma ci dara séddo ci dara ya nañu yalla la fal chat Maroc bi États-Unis la ci top inshallah Maroc bi Paris da ci bok da ngay dem liggéey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sa contrat mu ngi ni so paré nga signé so éggé signé man nga signé waaw man nga signé kay man nga signé Nogay ma ngay signé Nogay ma ngay signé contrat ma ngay signé yalla mën na lu ne walu nga signati li fi nga wone liggéey ndey day feñ ba ci million yalla mën na lu ne billahi bo ngeen gisee makoy signé non ni c'est parce que yone won lañ ko tamit ba jox agent mu lire ko ba paré waaw wala nit ñi di fone dañ lay signé lo liru allo sa agent lire nako ya 2 jours waaw allo anissa lire nañ ko mama won na yone nañ ko yone nga ko yone nga ko mama yone nga mako man mi to papa gatt bi man papa gatt bi yone nañ mako nako ni nga signé Signé. Ba ba ko lu ni wat ko signé tay. Jerry go ne bay
babu gatti jeringo ne mbay babu gatti dafa signé ça waaba ça da bay events waaba fele ci maram dag la waaw gisé lutax mo choisir zar waaw dafa nek nit ko xamantene boko gisé xamna ni liggéey rek ko ñor dag la donc mané pourquoi pas ma bolé ko ci agence bi may liggéey ñom suma len defay ay proposition ci influenceur yi dañ koy nang dañ koy nang dag la ni ma ci biir dag la donc zar ma gis ni liggéey kat nga te jambar nga dag pa ni tandu la lamé am nga liñu mën moy jappalé na li nga ñew dem maroc ol bo amé say marché ni jaay so yoré sa wécc tamit jëndalé indalé indalé waaw indalé sa nga waaw su la nexé tamit ñu prolonger le sa bié nga xol fa dem Casablanca bo joggé Rabat dal duggu Casa xol say fam sa tamit xol say nit ñu baax say gën ni téral la nga nekk sa contrat ni légui am xol après nga signé yow tamit yonné won nañ la ko yonné nga ma ko ba ma gis ko ni contrat gëwel baang ni yalla mëna lu nekk réew mi nak kama wax la liggéey do nga ko yé ñi nek sen ginnaw téléphone di commentaire négatif fexel ba am ku len jox contrat ngeen signé loloy deug fi rew mi ay wax yoru ko ñak tedd rek la ñuy dund ñak jarignu do ngulan wax ndax da bay bi dafa wax ko dem solo dama gis dal dafa bari jom dafa nango liggé man suma nekkon ci rew mi discipliné da bay do ma xol nak ndax influenceur yi bari nañ ci rew ba da nga xol ni nga xamne nangu nono liggey bari nañ jom te foar beñu dem ku nango liggey rek mo fay na ha te nak li ci gëna neex moy après dañu joxe numéro bi joxe tabarkala ndax foar la dama bëgg ñëpp daal di participer ci foar ni ci bëgg participer dañ ci participer 0707 waxa 0707 su ko défé dañu duggal numéro bi même bo nekké Sénégal bo nekkul Maroc sa man nga dag sa billet fi Sénégal daal di ñu fekk Maroc ñu daal di xol bo bonu wowe dañ lay jox stand nga jaay comme ñëpp jaay say bagand Maroc amna lu nek Senegal nekul amul Maroc nit ñi dañ koy soxla fo fa Maroc ñu koy bëgn ngeen dag seen bi fi dal di ñu fekk Maroc ñu dal di jaay bam neex bari doole loloy deug fi may signé fan la légui na gaay wote ci 690 mama 07 07 di ngeen jox sama assistante Abia wala ngeen wote ci 231 0404 dok ndey ma def fi ci sou fiñu bind salew bay waaw fofu ngay signé légui nak mu dess contrat ki nga xamantene moy mama virgue légui bala ñu ñew ci mama virgue nga bay bala ñu ñew ci khadi job dañuy ñew tuba kala dama ne ku bëgg participer ci foar bi da nga wote ci numéro téléphone bi 600 690 bala 6 inshallah 4 jours le 2 bala 6 inshallah Senegal amna tamit amna waaw hé waaw pourquoi pas julien inshallah 2025 té bobu lu ci gëna neex xalé dañ leen ko defal tontine tontine parce que foire bi 400 000 la tu ko xamna ni jamono neexul 400 000 la waaw 400 000 la participation bu la neexé jënd sa stand nga jaay moitié bi 200 000 bok ak kenen bok ak kenen ah ko ne indil lañ leen lu neex waaw lolu neex na après defal leen ko tontine amna ño xamne mënu ñu ñew rek joxe 400 000 day metti day metti tontine chaque verre 40 000 ça 10 mois chaque verre 40 000 muy 10 mois muy 10 mois su ko defé Julien nga am sa stand mëna bok ci Kayama Diaye la so gisé ñu def ko publicité nak c'est pour ça nit ñi mëna xam foire bi parce que dañuy tok ci fin bi nit ñi naan djéguñu ko woon djéguñu ko woon nak adina léen di sétan té ku bëgg publicité bëggu lu jall nañu fi ci yeen waaw loloy dëkk parce que tubarakallah bi mama mi bima commencé lekkolo mom ba tay dara ñaawul dédé du ñaaw té xamna du ñaaw damay ñëw ci mom sama rak ji ndax momit mo am jom bari jom lool tu ñu
nénan mang ko xamé jamono yag na bobu mi ngi nek ci mam ndjay dafa defone geste buma touché day jënd charax ñew jënd ko ci man néma mam la koy jëndal dag la ma gis geste bi mu rafet ak ni mu nekké ci place koku lolu la ko jappé ba tay ñu mam mom dañuy sék lu nekk ci suuf kenn du yépp parce que dama nan ko nit ñi buñu xamé sama digënté yow mëna yaq dag la té mëna la jariñ ñu né mën nga ma jariñ ñu né té aduna amu solo ndax sénégalais buñu gisé ñaan nit estatut kenen estatut dañ nan ñoo jëlanté lolu and yaq nañu dékkaté ci secrétaire nga dañ koy bëgga yaq mota ma nan ko lepp lu ñu sék na doon ci suuf bi lañu gis tay waye yag nañu sék ay teranga ak ay contrat li nak il faut ñu siwol ko fassal ko parce que liguey la liguey la donc mama yow tamit sa contrat ni sa jom moloko may ak sa fulle ak sa fayda leneen may loko de barke yonent bi rew mi do fi qu'est-ce qui se passe do fi set ñu ko def exact c'est que c'est pas dit wa ko mëna wax la ñëpp lay lay lolu mom ah lolu yalla baxna sama rek dima ak yow ba amerique deug la yaay lay lolu cium lay lay lolu ki taw bima ko wowe wax ko ci nogay bobu yene ngi xulo de manako dama mama est ce que do wone nga ma sax wax mako dama nogay dama la bëgg yow mané la wone mama mama ma wo ko manako est ce que mën na yu bu nogay batay munima waaw waaw bu mu ñaan dara du ñaan da bay fi dara man nogay la bëgg dëgg la li la mo ci la xamé ni ki nit ku bax la japp len ko ngeen jappalé ko ci li ngeen te bul deglu kenn yow nogay dédét do sénégalais bu ñu ñaan ni and ay saytan la lay tax ci ñeen ay way xolal xalé ya ko ñoo gaaw li reul laay le ay li reul yow mo li ca joxam ni mara li do ma fi way yow mo li ca joxam ni mara li li tu do ma bay li ngeen jox ma fi la la bay kay mëna la li mama li reul ma fi affaire nogay signé na contrat bi Mami Babacar té noir Mami Babacar té noir may mu yëkëti sama loxo Mami Babacar dafa soxla ko influenceuse bu mu jox diw mënako tamuma ci kenn Mama Virgère la ci tam dëgg la da bay bolé na mak nit ku né té bu mbugul buma lé da bay li dana mama bo togué bu tuddu sama tour dëgg la ñuy waxtaan mak mom mu nekk nit ku baax nit ku oyof da bay Maroc bi ndam nga ci am barki Serigne Salim parce que ñi nga dajalé ci Maroc bi la ñi nga bolé ñi nga wo ñi ani réew mi param sa dafa neex ndax dan na fa difa jaay mom foaram dafa neex foaru da bay waye yow baram Maroc lan ngay yobbu ando sék loy jaay néna sékel mom néna bëgguma xama ci wa ngeen bëggoon jox bagage waaw waaw ma mama dama yow la jël ki ma dama ay bagage yu bari dama la bëggoon jox bagage nga jaay tek ci da la bëggoon jox dat bagage yo xamné bo démé mom nga fay jaay yaay deug tay té buñu démé li ci gëna neex moy buñu démé ba suñu bagage jeex ñu jaay ba mu jeex dañu fay jënd bagage indi wat ko fi ci Dakar dal di koy jaay ak fi ci Dakar way tan may nogay kara nogay yaay nitu intérêt nogay kara kepp ku soxla café Touba day indalé café Touba nogay lepp lay indalé nogay day indi café nogay day indi mat nogay day indi carité nogay day indi was surprise way man nit geejju beur gi geejju beur lool lañ soxla yetu ki mazigi Gedu yas. Mama, dañ lay may ñaari 23 dar vraiment chun boutique comment tu vas okay dalal nak chun boutique avion bi bala foire bi meun nañ jël yoonu souf bi yak ci ay bagage mu ciitu man sama waaw sama mbokk yu kay maro bi xamna da ngeen ni def fi rabat bu ngeen paré daal jall casa daal jall casa wa casa blanca da ngeen ni ñew rabat bu ñewé ñu and ak yeen ambiance la wa gima li ñew tubari kall ma sala begal leen ndax nak tubari kall li malay wax adjartu mam ndjay am nga ndam tay
adjaratu mam ndjay am nga ndam tay parce que ña nekkon ci sa place bobé di fa liggéey tay li sa fierté la tay li sa ndam la tabatalen ndax nak tubaari talla ma sha Allah ñun ñet ñi ñoo nekkon doon sa place ñu fay liggéey bañu fa liggéey bañu fa jugga bañu fa juggé da no nampatal liggéey deug la ndey sa da no nampatal liggéey liggey bu liggey liggey bu mu ci ay ba tay ku ñu gis naw law ñu lu way xam wax ñu fu way jëm yobbu la ya ka waral ku gëreem ba doole du gëreem alifinte du gëreem man faale ma mam jaay mayuma deureum waye kuma defal lu bax dama koy wax su mam balé kuy ci nit ñi lu ñu wax wala dara li fiertem la da bay parce que yar ay employé ba ñu genn sa place tay nga gis leen ñu am jom ñu genné fa pendant 1 an tourner am ñu ne len yeen ñi dañ leen ci boole kon sigil tay am nga ndam jugal nga taxaw am nga ndam mais mama dama koy defal surprise sax mom mom mam jaay mënu ñak man ta ñak faaw ma am fu ma koy yob waaw makka Noy kala deug la ki la woné ba aduna bi sepp xam la bëgg la bo nekké